jërëjëf sëñ laata nag mu doon bu baax taxawaay rafet na organisation bi rafet na dëgg yàlla kàddu yi matale na avant premier beeg cérémonie bi yëpp waaw naa man noppal na ma man dama wax ba sonn sama dëgg waaw loolu yàlla teggil na ma ko waaw ñu war a sant naa ko baax a baax organisation magal gi ni mu ko doxale moom ak Cheikh Abdou sëñ Barak waaye moom laa gën a beral ak kenn ndax gis naa yéen yi mu ci demee waaw te sëriñ bi noonu la ma daan def appel yi mu mujj def cant gi mujj gi bi ñu ñëwee toog saal bi bi ñu ne sëñ bi wax mu ne Cheikh wax sama tur dama gàttoon sama kanam ci kanam wax moo tax ren ñu seen appel may leen na seen daal wax kër gi bi ñuy def sëriñ mu de may leen wax sama tur wax turu kër parce que kër loolu moo nga ñëwee kanam lépp te ni mu ko defee da ko defee yéene la ko defee ñu ngi koy sant bu baax waaw ñu bokk ko Fall kontaan nañ lool